waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balu xaq di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Khalifa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu naalal lislaam yëpp màggale ko. di ko ñaanal xalifatu Cheikh Mouhamadul Fadil ak Cheikh Abul Baraka ñaan yàlla sunu borom guddal fanam wéral ko ba li mu naalal lislaam mu àggale ko ànd ko njabootu way juróom Cheikh Mouhamadul Fadil gi yëpp. mbokk yi jataay bi nag li ko waral mooy nekk ci wàccaayu bis bu màgg muy bisu Cheikh Mouhamadul Fadil di bisu Kazu Rajab naan la yéen ci seen chaîne bi ngeen di seetaan di Ndindy Actu fas yéene ànd ak yéen ci benn tomb bu ndaw rek ci nafar dund ak liggéeyu jàmbaar ji Cheikh Mouhamadul Fadil ngir mu nekk ab yóbbal boo xam ne mbokk yëpp danañ ko mën a yóbbaloo. Cheikh Mouhamadul Fadil nag di jëmm joo xam ne mën nga ne ganiyyun ani ta'rif kees xam la ci gépp fànn boo ko waxtaanee ci ab juddu yaa ngi waxtaanee sëtub yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax boo toppee ak silsilaam mbàkkeeg mbusoo bi ke ko meññi dafay dellu ca Fatimatu bintu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon ab sharif la umman wa abba loolu waykat bi doon xam maamam sharif la sharifun bun sharif kon loola day tegtale rek seetli cosaan sëriñ bi ci boppam di way juróom waaye sëriñ bi ci boppam it di nijaayam kon benn bànqaas la boo xam ne dafa meññi rek te saaroo lépp di Cheikh Mouhamadul Fadil kon doyoon na ci moom boo doon wax ci juddu bu rafet wala baax wala juddu bu mat boo ko tuddee rek loolu rek doyoon na sëkk waaye it bi ko yàlla fàggulee way jur yu baax yooyu nag muy Cheikh na si Ahmadul Xadim mi nga xam ne la waykat ba doon wax ne man gada mufradan bi xayri mujaarin fii kajoorin bal fi jamii al bilaadi sëñ Tuubaa mi nga xam ne dafay kenn koo xam ne amul kuñ koy dendaleel wala kuñ koy gam-gameleel amul fa Kajoor mu ne waaye sax amul sax ci réew mi fépp kon kenn la kooku doy na ci rek kuñ ne moo la meññ doy na ak baax waaye soxna Xawa Buso mi nga xam ne as-sayyida saaliha soxna su sell soosu nga xam ne boo doon misaal sëriñ bi jàppe ko jant da ngay jàppe soxna Awa Buso moom mu di weer waaye kon Cheikh Mouhamadul Fadil dafay daal di nekk géej mbambulaan loolu it mën nga ci indi ñaari misaal yoo xam ne benn bi Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari moo ko bind lenn li it Serigne Moussa Ka moo ko wax te li Serigne Moussa Ka wax moo li Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari wax ñoo dëppoo Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari dafa wax ne yabulul xadimi la si yurdoxa bi fadilina maa naala fadluka la unsa wala dakar sabaxta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadail lam tasar biha fikar laqad tanashata min shamsin wa min qamarin fa sirta baxran min al anwaari tasdaxiru kon loolu mooy tegtale yow doomi Serigne Touba ji nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Fadil am nga ngëneel yoo xam ne góor amu ko jigéen amu ko jiitu nga sa kem yëpp sa maas ci xam-xam ak teggin ak ngëneel yoo xam ne xel mënu koo takk di root waaye yaa ngi sosoo nag ci diggante jant laqad tanashata min shamsin jóge ci jant bi muy sëñ Tuubaa wa min xamari te weer wa di soxna Awa Buso fa sirta baxran min al anwaari tasdaxiru nga mujj nag di océan goo xam ne géej goo xam ne yow sëñ Fallu yaa ngi duusu di baawaan wet gu nekk ci ay leer ak i mbóot loolu it mooy sëñ Musaa Ka wax allahu sul fadlul azim ku mu jox ngëneel dee fi la yéem fadilu mooy fadlul xamim turóom wa doy na xarnu bi mooy doomi shamsun wa xamar mbakkeeg bu soobee duñ ko jar moo namp yaari weeni ngor mooy bambate ci xarnu bi kon dama yaakaar ne it ko doon wax loolu ci ak baax wax ci fi meññ ko doy na sëkk ngëneel waaye nag mu jaar fi doomi soxna yëpp jaar yooyu juróomu selloo ci Ahmadul Xadim dalal ko alquran waaye xam ngeen ne diir bu gàtt nag mook Cheikh Ahmadul Moustapha bi mu leen dalalee rek at yu néew ci la dem ci liggéey bu rëy boobu di tukkeem bi waaye rexlaa ilmi yaam boobu nag fi mu jaar yëpp sëñ Daam Abdourahman Lo maam Cerno sëñ Mbakki Buso maam Mor Jaara borom Saam ba nekk géeju xam-xam goo xam ne gu géeju la ci fànn yëpp te loolu feeñ ci biir ay waxam feeñ ci biir ay jëfam ci géeju xam-xamam
loola it fànn la goo xam ne boo waxtaanee woon Sëriñ Fallu xam-xam xam ni mu doon binde bu dee ci mbind ci jekk gi mu jekk woon langue arab waaye xam gi mu ko xamoon waaye dégg gi mu déggoon alxuraan borom xam-xam yi mu doon jëflanteel loola wane na ci mandarga yu bari loolu doyoon na ci rek nga xam boo doon tudd Sëñ Fallu ci loolu rek doy na ci misaal waaye it sëriñ bi ci boppam yaral ko boppam tërbiyal ko boppam tàggatal ko boppam te loola day mel ni bi sëriñ bi jógee ci géej gi rek xam ngeen ne gànnaar ja doyoon na ci tey diggante Sëñ Tuuba ak Cheikh Amadou Fadal ci melo woo xam ne melo wu mat la ci sëriñ bi tàggatal leen fa te gànnaar béréb la boo xam ne koo dégg ñu ne dem na fa rek mën nga ne coono bu metti jànkonte na ak moom ndax sori ga ak wéet ga te sëriñ Fadilu nekkoon na gànnaar ci tërbiye sëriñ bi te sëriñ boo koy tërbiye ñoom seenu tërbiye mu ngi féetoon ci bind ak jàng ba mu fa jógee di ceen waaye nag beneen tomb bi nga xam ne it mooy wanewaat lépp mooy am gi mu am sëriñ bi ci bokk di way juram di léppam jaar gi mu jaar ci xam-xam waaye jaar gi mu jaar ci sëriñ bi tërbiye ko nag dafa def li ñëpp def ba noppi nag am ci lu kenn amul te moo di jaay ak njureelam gi ko sëriñ bi jur jënde ko ak taalibe te màndargal ko nag te loolu defe naa lees miin la déggees na ko ci làmmiñu boppam Cheikh Abdoul Fadal mu nettali ko te mbind bi it mi ngi fi mooy wooteb sëriñ Tuubaa ba mu woote woon ci Ceyeen waxoon ne du ma bàyyi kenn du ma nijaayi kenn du ma màggi kenn te boobu sëñ Mor Roqaya Buso Cheikh Massamba Cheikh Mamadou Moussa Cheikh Abdoul Fadal waaye nag sew-sew boobu nekk ci wax jooju nag boo déggee waxi sëriñ Fallu ci ngay xam sëriñ Fallu moom dafa jaay ak njureelam jaay ko sëriñ Tuubaa ba noppi ku jaay ba moom njëgg yaa ko moom waaye daa jëlaat njëgg nag joxaat ko sëriñ Tuubaa addiye kon loolu li la muy tekkalewaat mooy amaatulaat ci boppam dara te loolu boo tàmbalee ci bëy di dañ ko waxee rek ci nga xamee ki mu jëmee waxam ji fi mu ko teg ak kum doon yaa ayu sayxu nafisul murtaja yaa fatihan maa kaana xablu murtaja bi'atu bu nuwatiya bil irada lakum li koy oxusa bi xarqi aada yow sang bu gànjare bi nga xam ne da nga riche xam ne yow jamaa nga da nga yaakaaru li tëj woon lépp yaa ko tijji jaay naa bis ni ki tey sama njureel gi jënde ko nag ak taalibe nammeelu jëm ci yàlla ak joxe sama bopp ci lépp waaye bi nga ko jëndee nag ba roppi nag ma jël nag njëg gi nga xam ne maa ko moom joxaat la ko addiyee waaye jox gi ma la ko jox nag bi xëyri man nga xam ne dara ñaxtu du ci toppat dama ko joxewaat rek ci ànd ak xol bu feex xol bu teey xol bu leer loolu tax na sëñ Tuubaa mas naa wax ku ne sëriñ Saïd Mbakke sëñ mas na ko wax ne ko Mouhamadul Fadal da xanaa jaaxal na la mu ne ko waaw jaaxal na ma de mu ne ko wala nga cee yéemu da ngay nekk ba xam li mu def mu ne ko Mbakke lu mu def mu ne ko daa amul lu may leen jaay ko loolu sëñ Saïd la ko wax te defe naa sax am na seen diggante yu leen sëñ bi boole woon ca warga waag lañ ca waxante kon loolu sëñ bi moom seere na ko ci melokaan woowu waaye it mu jël boppam jox ko sëriñ bi ci lépp ni sëñ Tuubaa def yonente bi alayhi salaatu salaam jaay ko léppam moom la sëñ Fallu def boo demee ci bayiti sëñ Tuubaa da nga ci fekk foo xam ne sëñ Tuubaa day wax ne bëgg gi ma bëgg yonente bi alayhi salaatu salaam far na ci sama biir xol may bëggati doom mbaa may bëgg dara mahabbati al muxtaara sayyidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada waaye da nga fekk waxee sëñ Tuubaa sëñ Fallu wax ne xubbi la ko dëxra yuuxu nii an xubbi siwa bëgg sëñ Tuubaa fees na sama xol doy ci ba amatuma leneen lu may bëgg waaye ndax bëgg googu bi ma ko bëggee daa doy déedéet yasdaadu fi kulli xiin sëñ Fallu leen waxtu wu ne fraction seconde bu jàll bu nekk bëgg gi ma bëgg sëñ Tuubaa di yokk di dolli ko ba yegg ci ne sax saf ko dumaa la xubbil xadimi fardun ara sotti sa rongooj sotti rongoojam ngir bëgg sëriñ Tuubaa nee na loolu farata la kon yoon wi tax a sóobu te jiitu muy jaayante sëñ Fallu def na ko muy jaayante ak sëriñ Tuubaa ala samhi wa taa mu des lan nag mooy bi mu jaayantee joxeek njëgam mu sóobu nag ci di ko liggéeyal liggéey bi musul dakk ndax bi fi sëriñ bi nekkee nee naa la gànnaar ña ngi koy tërbiya ci yéen metti woon na lool am na bis boo xam ne Cheikh Abdoul Fadal Cheikh Abdoul Moustapha sëriñ Fadilu sëñ Tuubaa boole na leen Cheikh Massamba bindu loo leen kaamil ba mu noppee keroog diggi kaasi baraay la leen jox defal leen ko ci ndab ne xéewloo leen ko waaye faggul naa leen ci ne duutoo leen ñàkk njël te ku bokkatee ngeen moom ndab ku bokk ak moom suñu borom jéggal ko
loolu ak fàgguteef la waaye teewul mu taxaw bi sëñ bi ñëwee Touba it bi sëñ bi ñëwee Njaaréem it ba joxoon leen digal ñu sanc Cheikh Moustapha sanc Husnul Maab muy ci Ndóodi moom mu sanc Ndindi ak noonu ko sëñ bi digle woon bu dongo yi masaa nekk ci tool yi bu ñu tàmbalee mën ne càpp tool yi rek sëñ Fallu na càpp kaamilam te tool bu waaye di mën a liggéeyal sëñ Tuubaa nag benn bu ko ci gënal alxuraanul karim amul nga xam ne bu dongo yi nekkee ci liggéey bi ne ci tool bi mu ne ci kaamil bi bu ndongo yi bu noppee ci liggéey bi mu nopp ci kaamilam boole lañ doon bay ci tool ya ak kaamil bi jébbal Sëriñ Tuubaa kon mës a dakk ci di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci woowu melo nga xam ne saa yu nawet teroo rek moo kaamil bi ànd bu mbay mi noppi moo kaamil bi métti nga xam ngeen ne limu kaamil yoo xam ne bind na ko ci loxo boppam jébbal ko Sëriñ Tuubaa nga xam ne lu ci nekk moo koy joxal boppam ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul boole koog lañ doon liggéey ca tool yi kon loolu mës a dakk boole koog nag di jël addiyam di ko jébbal waxtu wu nekk te loolu lépp booba sëriñ baa ngi fi loolu it mës a dakk ci lépp lu sëriñ mës a bëgg waa mu santaane ko te defe naa waxtu wu nekk it mi ngi daan bind moom ci boppam ay bataaxal di ko yónnee sëriñ bi ngir lan di sàkku ci moom liggéeyal ko am sëñ Fallu moom daa teel a xam lan mooy njariñu liggéeyal sëriñ Tuubaa ba waxtu wu nekk loolu doon sàkku sëriñ Cheikh Joreel Mbàkke mi ngi may dégg baayam sëñ Cheikh Coro sëñ Fallu ko waxoon na ko keroog bi sëñ bi dem ci géej gi bi ñu tàggatoo fii ci Mbàkke Bari daf noo wax ne maa ngi dem di ñëw sama liggéey bi ne léegi seere na dinaa dellu si liggéey bi yéen a ma koy defal nee na bi mu joxeñee ci wetu Touba gi jumaay Touba ji ñoom ñëpp jàkkaarloo nañu moom mu wax leen ne yéen a ma koy defal liggéey boobu sëñ Touba waxoon sëñ Fallu na ko Mouhamadou Fadi liggéey bi da nga ca ne ku ñëw fekk la ca ko dem bala ci kon loolu it meneen mbir la moo xam ne mu sax la mu nekk ci di liggéeyal sëriñ Touba kon waxoon naa la ko léegi ci alxuraan waaye di liggéeyal sëriñ Touba ci lépp lu mës a liggéey bi fi sëñ bi nekk mosul sàkku dara mosul bëgg dara mosul denc dara lépp lu mu am rek jébbal ko tedd kii Cheikhul Khadim loolu mës a dakk ba bi sëñ bi santaane liggéeyu jumaa ji nga xam ne njëlbeenu santaane gu njëkk ga taxawaay ba ca nekk ci sëñ Fadilu ak jëf ya ak ndigal ya ba jumaa ji ni mu mel tey bi fi sëriñ bi noppee nekk it 1927 bi sëñ bi ñibbisee Touba sëñ Fallu dafa mel ni kuy door a tàmbaliwaat ci lan ci Cheikh Mamadou Moustapha ndax sama mag ju baax ci lu mu am jox ko lu mu liggéey jébbal ko sax ci liggéey bi rek nga xam ne mës a dakkal ci loola taxaw ci wetu Cheikh Mamadou Moustapha al Karim loola it wane melokaanu pas-pasam ak dogoom ba suñ borom dogal nag 1945 bi mu nekkee sëriñ bi nag xam nga sëñ Tuubaa boobu bu dee mboole ponki diine yi li mu ci war a jëf yëpp jëf na ko ci bu dee dem ak Màkka ga ngant la kenn ku nekk xam na li waral na loolu mooy mën naa am kon moomu loon boppam la ko xañoon ci mu mañ a dem julli ji aljuma ja doxoon na digg ndax nekkoon gi mu nekkoon ci loxoy nasaraan yi waaye ponk yi bokkoon na ci lim doon naal nga xam ne fu mu war a dem na fa lu mu war a def na ko waaye jëmmi jumaa ji moom di jumaay Tuubaa day ndigal lu bàyyi ko ci borom bi subhaanahu wa taala jaar ci yonente bi alayhi salaatu salaam mu battale woon ko fa ko sëñ Mouhamadou Moustapha yemale woon sëñ Fallu bi mu jikkee la jëkk a nekk yitteem mooy fexe ba jumaay Sëriñ Tuubaa ji noppi te loola ba ni nga koy xamee rek ba mu noppee lam ca wax xamaa xat kuntata amul yaa xadiima kon loolu sëñ bi doon xemmeem na di ko mébét amee nga ko noona te loolu am na bis boo xam ne dafa julli timis ca Ndindi Lamp Fall tàkk sëñ Fallu julli ba sëlmal joxal bi sooroon te boobu ma nga Ndindi di joxal bi Lamp Fall di wax sëñ bi rusuloo wun la de kon sëñ bi yaakaar la woon ci loolu sëñ Fallu te it di jumaa ji noppee bi muy wër barab bi doo ci doon waxaale wax ju yéeme Mbàkke fii lañ toll la fi buñ ko weesoo la ko loo jërut amut te loolu kon xam nga ne jumaa ji boo gis yooyu ba waxtu wu ne mi ngi soppiku mooy fu jamono toll mu toll fi waxi sëñ Fallu jooju la cay feeñ fii lañ tollal la fi buñ ko weesoo la ko loo jërut amut kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo nekkoon yittee moo nekkoon melokaanam waaye liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba ci lanaat tey ji màggal gi nuy màggalu Tuubaa bi sëñ bi joxee ndigal li ca njaareem sëñ bi woote wutoon waxutoon màggalu Tuubaa màggal gi rek la waxoon lu andi turu màggalu Tuubaa kon sëñ Fallu ndax sëñ Fallu ko woote Tuubaa loolu defe naa it murit bu ne fi ne amee na njukkal sëñ Fadilu ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa ci woote bi mu wootee màggalu Tuubaa ne nañ ko defal Sëriñ Tuubaa ci biir dëkkam bi loolu dajaleel ko mbooloo mi te loolu ngëneel la ndax sëñ bi dafa sant nañ ma sant la yàlla kon tey ji mel na ni fu màggal gi yegg ci ab dayoo rek Cheikh Ahmadul Fadal loolu moom ndigalam la ak jëfam ndax moo ko dundalaat moo ko dekkalaat bokkaat na ci beneen boo xam ne it tax na ku ne war a amee sant sëñ Fallu dama saxee si Sëriñ Tuubaa na ko donc nga yëpp ma yóbbante ci ak cant ñu ngi lay sant di la gërëm ndax kat mënoon nañu ñëw ba dem nga ñëw
baa ñu ñëw ba dem nga ñëw baa ñu jamononte duñ mel ni ci yow sëñ Tuubaa ne ko Mahamadul Fadal cant gi sax am na lu ci dolli ko de ndax mënoon nañoo ñëw ba dem jooju nga wax waaye mënoon nañoo nekk ak ku xamut fu mu jëm xamut fu mu leen jëme waaye neel dongo yi man xam naa fu ma jëm xam naa fa leen jëm loolu it sëñ Fallu na ko may Sëriñ Tuubaa man kenn ku ne am na ci njukkal ci sant Cheikh Abdoul Fadal waaye bokk na ci it la ko benn bindkat wax ne yabnul xadimi alladi ma xalla saatuhu aatin yuraajihi illa salla faaqatuhu te loolu mooy la sëñ Tuubaa meloon rek mooy doomi sëñ Tuubaa gi nii ñu ñuy wax sëñ Fallu de kenn du wàcc ci ëttam am yitte wax ko te joxuloo lu kawe sa njort du xotti saatir du tas yaakaar du daw ku ko laaj ku laaj mu jox la nga giijal Fallu xani la waaye mu tegaat ci beneen bayit nag warista sa cheikh fi almin wa maarifatin man sa lisi laa yuri fii ka warisuhu yaa doon sëñ Tuubaa ci xam-xam dana ko ci wilaayatu te loolu feeñ na ci waxtu bu nekk delloo si waat taalibe di ndey di mag di maam di nijaay di lépp xajoo ñëpp moom Sëriñ Fallu dundam gépp mu di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa jumaa ji bi mu ko liggéeyee ba mu noppi boo xoolee kër Sëriñ Fallu Sëriñ Fallu li mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa jamonoom jëpp liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñaata nit la yóbbu Makka moom Sëriñ Fallu ñaata bor la fay ñaata la maye ci wata tabax jumaa ji ñu def ci million gi dul jeex te booba moom kërug boppam boo kosee beneen almi teg ci mu tàkk nga xam ne kon yàlla kese rek la doon liggéeyal bàyyiwu fi njaboot tamit ndono lu ñuy doon loo xam ne da nga naan ay alal ju dul jeex sëñ Ahmadul Badawi mu baax mi yàlla na ko yàlla yokk te gën ko defal nee na ma am na ci ñooñ dañ leen xool leen jumaa ji mooy seen wàll am ñoo xam ne 16000 lañ doon mu ne man ab gameel laa doon sëñ Fallu sama baay kon loolu lu ko waral mooy sëñ Fallu dafa jël boppam jël njabootam dafa sacrifice léppam ngir taxawalal bëggu Sëriñ Tuubaa kon liggéeyub Sëriñ Tuubaa moo ñoroon sëñ Fallu ci lépp lu mën a doon ba mu di ko jëfal moo tax sëñ Mouhamadul Mamoun Ñang bi mu koy tagg boole na ca ila xarifin barri man tasar bala li ba su izzatin fa siitu atla nga xam ne baax daal boo ko doon natt dafa sëmbartalu sëñ Fallu wër ko weer bu nekk doon borom turu siiwu ñëpp xam mu ne waaye mooy koo xam ne nag man waddahu udda min al axyaari wa man jafaahu udda bil axyaari nee na saa yoo bëggee sëñ Fallu ci gaa yu baax yi la boole lañ lay boole waaye saa yoo ko noonoo nag bokk ci gaa yu alku yi gaa yu yàqu yi kon jëf jooju bu doon jëfal Sëriñ Tuubaa it ci guddeem ak bëccëgam noonu la ko doon jëfee ci biir njaboot gi nga xam ne taxawu leen wettali leen féexal leen ci waxtu biir ak waxtu bitti loolu nag melo la yoo xam ne ki koy xam mooy ki jàngale dëgg-dëggi xam responsabilité yor ak njaboot ak taxawu leen loolu defe naa feeñal na ci mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi mboolem taalibe yi feeñu na ci loolee da nga koy xam ci boo tàbbee ci biir ab ëttam ci biir liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi rek ni mu nosalee waate sëriñ bi lépp njaboot gi ci kër Sëñ Fallu ngay dem fekk mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa néew na ñoo fay dem te fekkoo seen turi doom ca biir kër Sëriñ Fallu loola lan la doon tegtale mooy ku ne muy xañcu ci yow sëriñ bi ak li sëñ bi def ci yow di ko sàmm di ko saytu loolu du jeex ci ñi di ay bokk ci sëriñ bi ku mel ni Maam Mor Jaara ku mel ni Maam Cerno Birahim ku mel ni ñeneen boo demee fekk ko ca biir kër njaboot ga waaye boo demee ci biir magitaire bi Cheikh Ibrahima Fall sëñ Modou Massamba Diop Sam fenn fu ci nekk loolu lan lay tegtale mooy sëñ Fallu ni mu xajoo woon ñëpp ak ni mu nangoo woon defarug Sëriñ Tuubaa ci fépp fu mu mën a nekk Sëriñ Fallu téye loola jàpp ko taxoon ba ñëpp wut si ko daawul nangoo gis si kus kenn xajoo woon ñëpp ci seen biir xajoo woon ñëpp seen biti may faral di nettali kilifa googu sëñ Fallu waxoon na ko teg maa gane si mu ne ko man kan Mbàkke damay ganuk sën damaa bari taq-taq sëñ Fallu na ko may ëttub géej boo ñëwee lu diis diig lu wayef na tong ci kaw bu duus ñëwee na ko toneet xoolal ñoom ñu xajoo loolu damay ganuk sën kon damaa bari ayib mu ne ko may ëttub géej boo ñëwee lu diis diig lu wayef na tong ci kaw bu duus ñëwee na ko toneet loolu nag xajoo gi ñëpp rek moom Sëriñ Fallu loolu nag li ñu naan loo leble lañ lay fay kama tuddin tuddaan looloo dal sëñ Fallu moo tax ci biir yoon wi lu ne sëñ Fallu ngay dégg muritub sëñ Fallu njaagob sëñ Fallu naarub sëñ Fallu nangamu sëñ Fallu nga sëñ Fallu cofeel googu mooy ni mu def ci sëñ Tuubaa ba jeex ci tàkk Sëriñ Tuubaa ba léppam di Sëriñ Tuubaa yàlla fayalaat ko fayawaat nit ñi Sëriñ Fallu lépp dellu ci moom te booy seet dafa am ñetti baat muy mu'min muslim muhsin ñetti baat a ngi noonu yoo xam ne tuddoo koo gën a yomb doon ko maanaam iman ju dëgër islam ihsan sëñ Fallu mu'min dëgg la kan mooy mu'min yonent bi alayhi salaam nee na aji gëm yàlla dëgg mooy ku jullit ji wóolu ci seen alal wóolu la ci seen bakkan te sëñ Fallu wóolees na ko ci alal yi wóolu ko ci bakkan yi ab jullit mooy ku dul tooñ kenn ci saw làmmiñ doo tooñ kenn ci sa loxo sëñ Fallu mës a tooñ kenn mës a gott kenn mës a doyadal kenn mës a xees kenn mës a béccigal kenn
ba ca topp di aji rafet looy def yàllay tax waxtu wu nekk yàlla lay teewal ci kanam moom di ko won nit ñi looloo taxit muy jullit bu complété shahadatu an la ilaha illa mat taxawal julli weeru koor natt asaka tabax juma ak makka lépp lu war bindi kaamil ab jullit di ko présenté mat ko ba noppi nag di citoyen modèle gis nga sëñ Fallu li loolu di mat loolu lépp da caa boole woon nag nekk citoyen modèle loolu mooy lan moo di fexe na ba kuy buur doo ko yab te kuy baadoola duñ la nappaaje sëñ Fallu ñëpp a yëgoon seen bopp ci moom ku mas a gën a néew doole boo ñëwee fa moom mu làq la dafa doon muskil li shakin bi shun li bakkin kenn mas a dugg ëttub sëñ Fallu di jooy génn te réewoo waaye ku mas a joxañ it mosoo dégg benn yoon sëñ Fallu wax jenn yitte ju jëm ci boppam mbaa ci njabootam yitte ju mas a joxañ ci kan la jëm liggéeyal Sëriñ Tuubaa defe naa ñi fi nekkoon te doon sàkku réew ma ca yooyu jamono it moom benn bar rek la tegool ku tudd liggéeyam sëñ bi ma ànd ak yow kon loolu sëñ Fallu liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek mooy yitteem jëf ci Sëriñ Tuubaa rek mooy yitteem ba yàlla fay ko tey jii adduna bépp lan Sëriñ Fadilu kon yàlla na yàlla yàggal njaboot gi yàlla na yàlla wéral leen te xam ne Sëriñ Fallu daal Sëriñ Fallu adduna bi yëpp la mooy ki nga xam ne ku jàq woo ko ku tiit woo ko waaye mu fonkoon ñëpp jariñ ñoon ñëpp dimbale woon ñëpp bëggoon ñëpp it bëggoon ko noonu nag noo ngi gën a sant bu baax a baax ci Sëriñ Fallu la ñuy jaarale nuyoo bi jàllale ko ci soxna Ndey di leen gërëm ci teewaay bi Sëriñ Asan ñoo ngi tuub bu baax xaj na lu des ci waxtaan wi ci gàttuk àlliwu bi lay doon rek waaye yéene ji moom ëpp na loolu te laltaay na lu gën a yaatu te jombul yeneen jotaay yi ngi suñu kanam yoo xam ne incha allah danañu ca gën a yaatal bu soobee yàlla asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. nihma Cheikh Fallou laay kazu rajabin akramani yow nag li ma la ci digal mooy danga ma daa bind yi bataax li ma nee na maa bëgg a liggéeyal nga dem ma ko wax salaam yi kazu rajabin akramani yaa ngi mel ni ku bëgg a dem tegal ci yow ngeen boo xam ne amul pakk amul dégg amul pax ma ko waxoo ci rek nga liggéey boo demee parce que loo mën ak loo mën dugg na chèque dem sa ba kazu rajabin akramani kazu rajab daf maa teral